الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلاة الله وسلامه على حبيبه إمام الله المهدي المنتظر وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk julli ñu tedd yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan ci yàlla suñu jataay bi yàlla na ko yàlla boole ci jataay yi mu nangu. xam naa kàddu yu gàtt muy kàddu yi sant yàlla kàddu yi sant yàlla ndax nit jàpp na bis te fekkew nit jàpp na bis fekke ko te tànn ko nit jàpp na bis fekke ko mu échec waaye ñun yëf yi neex na ba pare kon yàlla merci kon yàlla jërëjëf di jiital nag du ñu wax sunu sant waaye sunu ñaan ci sang bi nga xam ni moom lu jullit yëpp di noyyee muy Seydina Baye Abdullah noo ngi ñaan nokki gudd nokki rek yàlla na doon wér ci moom ak gudd fan yàlla defal ko njabootam gi yëpp ci góor ñi jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi amiin du ñu ci sori teg ci koo xam ni moo ko yaral boppam muy ki initié woon lii mu Chérif Al Ousseynou Laye di sang boo xam ni jëmm ji ma jàkkaarloo xam na mooy kan jëmm ji ma jàkkaarloo di bay diin xam na wàccuwaayam te teg na ko fa mu mën a bind ci moom yàlla suturaal ma may waxtaan ci bitim réew am ku ma posé question ne ma sëñ Cheikh ñun dafa am lu ñu jaaxal mooy dañuy dégg saa su ne Chérif Ousseynou naan baay léegi nag loolu daal jaaxal nañu ndax magam la ñu xam ndax ñoo bokk benn baay ma ni nga laaj ngeen ma nag lu ma mën a tontu su ma ko xamul woon ma ni leen xaw ma ko ma ni leen su ma bàyyi moonu nett li ñun ne keroog bi ko Mame Seydi di fëgg xamul ni moo koy fëgg nee na bi mu nuy kën te ku xam sëñ Ablaye xam ni bëggul fëgg bëggu ko nee na mu nuy kën sëñ Ablaye ne waaye kooku kan la waay soo Mame Seydi la Ablaye sa bàyyi nag la ji ngay daawal mu tëb dal di sukk ci suuf nekk bàyyi baal ma xaw ma woon ni yow la ñu daal di ree mu nekk Abdullah teel moom Seydou bii mu doon tout tànk war ma jooju la Chérif Ousseynou am ba gëmewul sëñ Ablaye fu mu toll naan kaan baay sang boobu nag moo ko yar mu tarbiyu ko Chérif léppam sëriñ Ablaye ba mu jur lii jur la ci bitim réew kon Chérif yàlla na yàlla dolli salaire waxoon naa ko wax ndax koo sopp ku ne booy wax ci moom léegi nga ëppal koo bañ ku ne booy wax ci moom léegi nga ëppal moo tax ma alerté woon naan dama gëlëm di way su ma juumee na ngeen ma baal ma jàng sa tur bi yoon Chérif loolu doy na yàlla na yàlla dolli leer sang bu tedd bi ginnaaw Chérif Al Ousseynou di gërëm waañam bu tedd bi aji Fatou Gueye nekk ci kanam xaw ma ku réeri waañ yi waaye yow réeri wu ndax ñoom lu ñu ne dugal nga ca sa loxo bis bii bu ñëwee du man maa fay jàpp moom mi moo koy jàpp ñu doon jëm yoo xam ni sagal nañu diine ji teral nañu diine ji lu xew ci diine ji ñu cotisé jënd seeni nag di teral gan yàlla
Chérif waxoon leen bu leen xeet ñam bi bu leen xeet soppome bu leen xeet juróomi dërëm mu jur farlu ci diine ji jur waar wi jur polyvalent ak yeneen kon nag yaa faatu bay ñun ñëpp ñu ngi leen di wax jërëjëf di la beral nag yow gay na nga bu jigéen koo xam ne doo daw doo daal yaa faatu yàlla nga tee yaa ngi nga àndal ñëpp ak bëtu ko sang jàkkaaru daara ji nga xam ne ñooy ñii ñooy ñii te yow man lu ma moom yaa ko moom ñii ba ñu ñëwee ci man yow laa jëg ne la sang ñu ngi nii benn kàddu nga leen waxoon jomba naa daw da nga leen waxoon ni xam naa sama rakk su ngeen delluwul ginnaaw du dellu ginnaaw sa kàddu googu noonu moo fi ne ba léegi ñoom lu ñu nekk rek ñu ngi ci yàlla leen yàlla fay gërëm suñu daayira yu tedd yu sell yi di leen ñaanal waaye gërëm mbooleem ku fi teew sang ci sa tur laay wax ci sa tur laay wax gërëm Omar Gueye gis ngeen li fi xew yëpp Omar mii la daf ma wax ni yow bis buñ la jagleel man maa ko moom rawatina ñu yóbbu ko sàngal kam Serigne Cheikh bëgguma sa dërëm dugg ci te dem naa xam ngeen li ma wax Omar nag waxuma lii rek laa koy gërëm dama koy gërëmee dëkk bii di sàngal kam di ko gërëmee ci kàddu gox bi yëpp tund jandee di la wax jërëjëf ci sa taxawaay ndax dëkk bii sama tur tànk fii la ma mii noonu ko tolloon nañu foo xam ni bu minuit jotee lampe yi fay buy tàkkati 8 heures lay tàkkat bu minuit jotee ñu fay Omar fonk njàngam fonk tool xamuñu woon lu dul tool ak dem jàng mu doon ku am jot amoon mbaam mu daan war waaw man itam ma amoon mbaam ñu ñu tudde jéem mbaam mu jàmbaare yàlla seede na ko cosaan lu neex la waaye ma wax ni démb ku xamoon sàngal xam nga tey dama ci dugg rek sama xol bi sedd guy lii mooy développement du yem ci sa bopp dafay feeñ ci sa ñun dafay feeñ ci dëkk bi nga dëkk yow day royukaay nga ci politique noo ngi ñaan yàlla loo yóotu yàlla na bu ma guddalee ci yow sax mën naa cat waaye olof nee na cat ku cate lay jàpp ku cate lay jàpp waaye yàlla la yàlla suturaal taxawaay bi nga taxawal président de la république fii ci gox bi yàlla la yàlla dëgëral ba loo fi bëgg sama borom def bu mu weesoo jëmma ji di sa jigéen di sama jigéen man lu ma moom yàq moom mooy aji may mun a ndóoy ay moo tedd may mun a yiw may mun a sell waaye may mun a baax baal ma de waaye may mun a moo am personnalité Omar jëmba ji kenn du jaar ci moom di yab Sénégal kenn du jaar ci moom di yab diine ji waaye kenn du jaar ci moom di yab Seydina Limaamu Laay may mun a ku mu mënul dimbali du la lor yàlla la yàlla barkeel sama xol sedd ndax yow lu ma ne yaa ngi ci kon nag loo ne maa ngi ci sëñ ñëpp laay waxoon na Baye Samba Laay moom dëkk Malick keroog ba mu demee ci dëju way juróom gars yi dañu jaaxle mu ni Samba mii lu am lay caw ne mu nga ci kon nag moom lu mu ne maa ngi ci may mun a loo ne maa ngi ci yàlla la yàlla barkeel ah su loolu wéyee nag sanga mënumaa dem te gërëmum sama nijaay Amar Samb ndax dafa nekk ci gox bi am ci taxawaay naa yem foofu rek ne la jërëjëf doy na dañ la ñaanal waaye mënuma jàll te ñaanaluma Adja Pël Guèye mu bàyyi sax Guèye mii jàmbaari pàkk tëdd la Omar ñu ngi lay gërëm ci ni nga ko téye ndax pël kat ko téye ñun ñi nga téye te teral nga ko suturaal nga yàlla na yàlla suturaal delluwaat gërëm
Laye Muxtaar maam Jibril Gaye maam Jibril Ndoye di sama rakk ma jëmm ju am solo jëmm joo xam ne bu fekkoon ne armée laa yor général alalam dooleem xelam yëpp mën na ko yéene maam Jibril yàlla na nga teey mbokk yu baax yi képp ku participer ci bis bii maa ngi lay wax jërëjëf ndax waxtu wi dafa xam waaye nag Alaaji Mass Mbengue sa soppi mënu maa jàll te wax ma ko jërëjëf xam ngeen ni Mass yàlla dafa dogoon mu waroon a ñëw gàllankoor dab ko bii ci 1h du matin la ma woo ne ma daal jaaxle naa ma ne kaw maa la fay nekkal te itam di sàkk ñu ñaanalal ma ko ndax Serigne Mass lu Cheikh Mbacke ne rek ma nga ci waaye bay njiin du ma dem nag te ndax lu ñu ma teral dinaa ko dugal ci sama say rakk ni nii say maga ni nii aji manti jóoba ngi nii toog aji ndikoo ngi nii toog cëfër sa seen dóor aadama seen xaw ma fu mu ne sax ma nga dela ca ginnaaw di la dëbb aji awa samba ngi nii toog ànd ak sunuy jigéen waaye di la wax nii sunu yaay bint mu ngi jiite njaboot gi ci anam bu sell ànd ak sama tante naa ànd ak sama yaa mantu mi ma yar sang bi sama yaay xam càndu di sa yaay mu yar ñu soppanu lool xam nga xam naa soxna su tedd soosu bi ñu tabbee bis bii lam ma wax mooy damay dem ñu wax mu ni damay dem damay ñëw ci bis bi ma amoon yéene ni buñ ci yàlla yóbboo ñu dugal ko ci oto mu ñëw ndax man dama gis ne boo demee bitim réew ñi feebar te seeni mbokk dañ leen di yóbbu ñuy tukki ngir ñu bég waaye ñun da ngay feebar moo xam paralysé la ñu tëj la ci néeg moo tax lu doy waar moo tax ma amoon yéene boobu ndekete du ko fekk Laye Muxtaar soxna soosu nag yàlla dogal ka may jëkk lim bokk na ci kilifa diine yi sama baay Mansour Serigne Mbaye Sy Mansour doomam la yónnee jël teraanga indil ñu ndax bis dara waralu ko nag yow xam nga ni alalu Serigne Ablaye yaa xam di càndum alalu Serigne Ablaye soxna soos nga xam ni moom Saliou Càndum moo ko defoon addi léegi sama baay moo ko nettali moo ne damay dem tund jandeer jaar fii sama ne ma Abdoulaye am na ku ma la fi jox addi mooy sama ndey jooy yéen waa sa nga koy xam ngeen ni kenn daaw ko woowee Xadi Càndum sàpp ne lañ ko daan woowee muy Japon mooy waa Japon booba taara tax ñu naan kan sàppali kon nag jëmm jooju sangam boobu di maam Saliou jël Serigne Ablaye xemem ko may ko ko yemu ci may ko ko waaye dafa jël tool xam nga tool fii la tool bi nekkoon bàyyi sa jifew di fi ñëw bàyyi raan di fi ñëw Serigne Ablaye di fi ñëw mu dëggal ko kër ana Mamadou Laye ngir mu ngi nii toog ana Moussa Diour ana Baye Diour ñooñu ñëpp soo bay indi leen fii yéebaraat xamante yi mu ëgg si fii jël baraag ba ñu dëkkoon man mii lañ ko jox addi kon histoire léeg-léeg di ko jox am na solo sang bi nag kon sang booba soxna soosu yàlla dogal président de la république jël ndaw ak teraanga yónnee ma kon bu ma amee bis bu mel nii ma ñàkk ku mel noonu képp koo xam ni sagal na ma ci teral ma yow la ko teral ndax yow maa la fa nekkaloon kon nag dinaa ko dugal ci sa nopp wax la ne président de la république ca kaw laa wax gërëm naa ko yàlla rek tax nañ ma gërëm yàlla rek tax nañ ma gërëm yàlla rek tax nañ ma gërëm di ko dugal rek ci sa nopp gërëm it Amadou Ba waaye gërëm Umar Guèye mi nga xam ne keroog dafa yendu dox ànd ak ñun ba ca armée ya dellu si waat may nu ndoy noonu ñi ci des noonu bu ma limee jiw kon nag bis bu mel nii bu melee nii faw wama saamal la yow sang bu tedd bi waaye
di la ñaan nga ñaanalal sunu mag Seyna Laye ñaanal ko yàlla yàlla barkeel ko ñaanal Seydi Thiaw bu sama bàyyi naan waaye ñaanal bàyyi moo Laye Diop xanaa bu baax waaye ma gërëm nag sama mag bu baax Maxtaar Alaaji Jàng ku tedd ku yiw kii ah fi mu ne dama koy daw ndax pour bëgg may soxna ma koy daw fi mu ne maag moom temps yi dama koy moytu yàlla na yàlla barkeel léegi la muy menacé léegi la muy menacé waaw su ko defee sax nga jërëjëf beral nag ngërëm ak cant maam Abdoulaye Ka dama kaddu bi naa yem foofu nga ne jërëjëf yàlla na yàlla barkeel waaye sama rakk ji bàyyi ji waaye ne leen ni waay ah Idrissa daal billahi li may wax lu ma gëm la su naree ñàkk cër yàlla na ko yàlla jox sama cër doy na laay yàlla nga teere sax magu jërëjëf yàlla la yàlla barkeel lu ñu ne yaa nga ci imam Baye Jibril jërëjëf nuyu lu waa yëmal léegi nag xam nga fu may teer di ngeen ma laaj fu may teer fu gaal gi teer foofu nag moo jar a xam foofu moo jar a xam ana Baye Ngara maa ngi nii taxawal ana kooku taxaw leen nii ci kanamu gaal kaay leen ñaari minute ma jox sama seen gaal guddi na lu ne la ka jar sanga di la wax ni may mën a doy ku mu am ànd naag moom ay magam a ngi nii jël nag doomam di suñu jar baax di soxna sëñ Abdou Karim Mbacke mu ngi nii toog yàlla la yàlla fay sama yaafaa mbóoj yaayam a ngi nii toog ndax bis bi ñoom ñoo ko moom ku ma fàtte rek baal leen ma waaye xam nga fu may teere yaa sibta Seydi yaa sibta xayra
tuur rongoñi waay mooy li ma bu diiree rëbbig ba tuur rongoñ mu waay kuy becc lee boo gisee ma yëpp dama bañ mu jooy ndeysaan moom gis naa ko mu ngi def nii waaye dëggam ñay yëngati ci seytaan ñooy wax ba nit ñi di jooy kon kuy bég ci leer bu ndaw xëy war nga am looy yàlla yàlla may dégg ak ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Sëriñ Cheikh yàlla na yàlla fay